hamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna suxtin inda sarsara hamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna suxtin inda sarsara lahu sanaa'i wa ridwani bila saqatin musqaadali min bani daymaana ansaara. Cheikh Moustapha Al Karim ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare ak ndokkeel ci bis bi nga xam ne bis bu rëy la, bis bu màgg la, bis bu kawe la, ndax ni nga ko waxee léegi rek liy dalil ji ak sabab bi moo tax bis bi am daye lool. Nga dolli ci itam nag tudde ko jàmbaar jooju nga xam ne jàmbaari Cheikh Mouhamadul Moustapha la, mooy Serigne Madou Ndiaye di ñëpp ràññee ci yoon wi, ci jëfam ak pëstéefam ak bëgg sëriñ bi. ñun nag ay dongalan rek yoo xam ne xam naa li ñu ciy dugge daal mooy di woo bépp mbokk taalibe, rawatina nag waa kër Cheikh Babacar Thiargane, rawatina waa kër Serigne Madou Ndiaye, nga xam ne bis bi seen bis la, ndax jàmbaar jooju kat amuñu lu dul moom, te li mat a def lépp def na ko. kon ku mel ni Cheikh Moustapha Al Karim bu jëlee bis tudde ko képp ku bokk ci Serigne Madou wala nga di ko tuddoo, loo jàppoon war nga ko bàyyi te teew ca bis ba. am naa mu mel ni ci ndigalal sëriñ bi ci bis bi Cheikh Moustapha Al Karim di amal, ñu ñëwoon fii ca Mayal fekk si woon sëriñ bi sëriñ Fall moom sëñ Madou, ñu ndigalal sëriñ Bay Maram yi xalifab Cheikh Ababacar Ndiaye Thiargane. kon dafa mel ni sëriñ Fallu moom sëriñ Madou moo jiite jataay bi, feggoo ak rakkam Cheikh Abdoulahi Mbaye Kéré monsieur Abdoulahi Mbaye Kéré ak Cheikh Moustapha Ndiaye Al Karim ak ñi mu àndal. bi ñëwee fekk nañ fi waa kër sëriñ bi, xam naa sëriñ Massamba Diouf moo fi teewal rek mboolem dongo yi, ñun ñii di waxet teewal fi mboolem jabootu sëñ Madou ci rakk yi topp ci sëriñ bi. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ma bokkal kër sëñ Mouhamadul Majid may seen jëwriñ, man sëriñ Fallou may nuyu lu bari lool. dina xamal ne bëgg nañ ci jotaay bii nga xamante yàlla dogal na ko fii ci Maylandam. Cheikh Moustapha Al Karim mii fa bis tuddee ko sëriñ Madou, bëgg nañ ci bu baax. maa ngi njaboot ko mbokk sëriñ Madou ñëpp, muy góor muy jigéen, bëgg nañ ci baax sëriñ Moustapha. bi ma ko waxee it ma waxoon na sama rakk ju baax ji ak sama rakk ju baax ji nañ ko fekkee. sëriñ Abdou bëgg naa mu ñëw waaye dafa sori, sëriñ Massamba it dafa jàpp, waaye na nga xam ne tey ginnaaw ñuy teew ñëpp teew na, njaboot si ma jëpp teew na. Cheikh Moussa def nga lu mat a def, waaye def nga it lu jar a def, ndax mag ñee wan rek ñoom sëñ Daara Assane Ndiaye, sëñ Babacar Ndiaye Thiargane, sëñ Ali Diouf Lambaye, sëñ Momar Maana Mbaye, sëriñ Makhtar Mbaye Kéré, Cheikh Rafal ak mag ñëpp. kon bu ñooñu ñaay bàyyi fi seeni sët, ñuy jokkalante mboolam la mag ñu doon séq, loolu mbégte mu rëy lañ bis bi bëgg nañ ci loolu. dégg naa ci biir wax bi nga bu ñu leen ba war faa teew nga teewal ma fa it, loolu war naa nekk, waaye ñaanal nañu ak wér ak kattan ak man ak fekke ba nu teew si. li may jëkkee nag mooy maa ngi suñu njabootu Serigne Mouhamadou Madji képp koo xaaye Serigne Madji moo la meññ, maa ngi la ci woo. képp koo xaaye dangaa sukk jébbulu te wax na maay sa jëwriñ, woo naa la ci ñu bokk ànd ci bisu Cheikh Moustapha Al Karim boobu. Cheikh Moustapha ñu ngi ñaan yàlla àggale ñu ci bis ba, te mboolem say mébét ak say yéene Cheikh Mouhamadul Moustapha sa yaakaar ja defal la ci la kawe sa njort. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.